RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. Tullahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen sant di leen baaluwaat àq ndax guddi na ba pare sax waaye lu baax du doy xam naa waxtaan ni matoon na sax ndax ci sëñ Cheikh li mu fi wax doyoon na te paan bu fees loo si dolli mu tuuru waaye toog nañ ba pare nañ wax rek yàqul dara. bëggoon naa sax wax ndax Serigne Cheikh li nga fi wax dafa ma ñor trop waaye nañ bàyyi ba beneen rek ba léegi baax na. Inshallah. man ci baatu iqra bi laa ñëw ak ni ko yàlla waxee ci alxuraan ak ni ko nit ñi déggee ndax dama seetlu ñu bëri dañ koy firee jàngal waaye koo xam ni xam-xam si yow lañ ko génnee ba nga fiy nekk temps sax fekkeewu ko kon nan lañ la mën a jàngalee ka nga xam ni moo ëpp Jibril téeméeri fukki junni yoon te chiffre boobu sax ndaw na nan la Jibril mën na ñëwee sa kanam di la joxe ordre moo tax sëñ Cheikh ne boobu firiwul jàngal mooy firi sosal daara waaye foofu damay wax ni du affirmation cax la ndax kuy sos dara day fekk nga xam dara te kuy xam dara day fekk nga jàng kon foofu day fekk nga jàng te moom fekk xam-xam ci moom la ko génnee kon foofu du jàngal te sosal te du mën a nekk gum sosal dara ndax sinon manque am na fa kon fàttalikul lay firi ni mu demee mooy xolam ordinateur la informaticien yi xam nañ fichier rare dañ koy compressé mën nañ ci def mot de passe boobu mot de passe bi fi ñu koy bind javascript lay demee variable bi iqra la phrase bi mat na ma ne phrase bi mat na ndax fi mu toll nii phrase bi mooy fàttalikul li nga jàng ndax xam-xam si yow la génnee ndax nga mën sos daara jàngal jaamu yàlla yi jeex gars yi beneen affaire lañ te li ma si daaxal lenn la mooy iqra li mu doyee waar si yonent bi mooy iqra moom ñoom alif lam mim benn lañ ay passe-partout lañ ndax nit li tax alxuraan am complexité kenn mënu si changer virgule c'est parce que balaa nga changer virgule si alxuraan changer nit ñi si nekk yëpp ndax alxuraan message la te kii bind lettre sa kër nga xam ni benn lettre rek nga fi nar a bindaat mais waa kër gi yëpp ngay waxal kon du ñëpp moom lépp si alxuraan ku nekk ak aay yi nga moom kon balaa nga changer alxuraan di nga changer ñi ko moom ba pare iqra kon bu boobaa iqra comme passe-partout la ñëpp a ko moom kon ci ku nekk am na sens bu mu war a am ñu jóge si yonent bi jaar si ñeenti xalifa yi topp si moom ak épreuve bu ñu waroon affronter ndax ka ñu wuutu yomb la doon te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom seen iqra du jàngal du fàttalikul bien vrai que fàttalikul bi si ñëpp la war ndax ñëpp a fekkee woon yàlla alastu bi rabbikum ñëpp a fekkee woon yàlla ñëpp war a fàttaliku d'accord waaye ñoom seen cas mooy taxaw leen rek ndax seen épreuve ngand na da ngeen di téye affaire yi ndax ñi leen di wuutu ñoo ngi ñëw jóge si ñeenti xalifa yi dem ci saawaa ji suñu waaj la ni mu nekkee l'autre chose sax kenn xamu si dara ni ma koy wax bi passé naan maan ba ngay gént ñu lay wax ni moom ñu nekk fële ak xam ñu nekk fii xamuñ ko léegi si moom yëpp sax est-ce que moom xam na ko nekk si Cheikh xam nga sëñ Cheikh da ngay faral di wax ne yaramam daa tàng ma lay wax ne di yaramam daa sedd
ndax ku yaramam tàng du tàll def liggéeyam de tàll ut nu seddalee boppam ndax mën a def liggéeyam yaramam ma sedd guy ndax gëm yàlla ak mat la mu doon. gis nga nag bu ñu commencé ci cheikh di wàcc foofu iqra nekkatul moo boo xam ne signification bi doon signification bu ñu bind bu la ñuy wax ni ko sëriñ expliqué ci gàmmu ren bi nee na moo ñaari genre définition la mën a am benn bi muy définition écrite wala bu ñu mën a expliquer benn bi muy définition boo xam ne dañ koy yëg ñoom nag ci cheikh la foofu la iqra commencé am sens su yëg-yëg cheikh mooy koo xam ne expliquer ko sax c'est impossible wax dëgg neex yàlla waaye la mu yor ca xam-xam yor ko ca wilaaya laa illah waaye su nekkee man sax nañ am foofu rek moo gën nekk ci sama xarit nag Cheikh El Hadj Omar moom it moo nga noonu rek jaaxal na ñëpp waaye li ma daaxal ci moom mooy dangay xool fa mu jaar te balaa ngeen di xam ni waa ji garaaw na nga xam ne moom moo fi indi Cheikh El Hadj Omar moo ko jëlee fa mu nekkoon boobu àdduna sax kenn bindu ko woon moo ko jëlee fa mu nekkoon baab ko ba mu ñëw te lañ bindoon contrat signature ba mooy rawxaanam ba bi yore arme de terre moo tax bañ ko rey mu ne tooñ nañ ma xool leen loolu koo xam ne au début sax buggu si woon lu bëri waaye xool leen ni mu ci taxawee à la fin kon loolu rek raw na waaye yàlla baax na jëm ci Cheikh El Hadji Malick kooku nag wax dëgg neex yàlla moom it beneen affaire la ndax koo xam ni da nga liggéey la nga liggéey ba pare mu wóor la ne même buñ la doon fexe kenn lu mënal dara da nga dem ba ci sa kanamu borom nekk bëgguma ñu xam ma daa xam ni liggéeyam jeexagul daa xam ni liggéeyam jeexagul rek ndax boobu ba léegi mooy fekk ñun toog muy ñoom di ñeneen mag ñëpp ñoo ngi fekk ñun toog moo tax yenn saa yi daf may jaaxal bi ñuy toog si université bi ñu naan Serigne Moustapha nekk fi ci boote waaye moom fi ci Zahir déedéet ndax ñu ñëpp ci moom lañ bokk di te bu ñu fi toogee toog na fi wala ah loolu laa jàpp daal xaw ma nag Cheikh El Hadji Malick waaw ah ñu àgg ci góor ga nag Ababacar fan yee passé Serigne Cheikh yaa ngi may wax ni Cheikh El Hadji Omar dafa waxoon ni nitu yàlla moom ci boppam dafa yore dafa incarné 313 bureaux moo tontu leen ni la Serigne Moustapha mi ñu yore yow aussi 313 360 la yore waaye mën na la góor gee nag moo raw ñëpp ndax waxuma la bureau sax waaye gis nga boo observé woon organisation bi ñu organisé àdduna bi waxuma la ni ñu organisé àdduna bi ak yeneen plan yi ci biir galaxie yi waxuma la ni ñu organisé galaxie yi ci biir univers bi waxuma la ni ñu organisé univers bi ci biir multivers yi waaye entité ba superviser multivers yi noonu lañu organiser yaramam moom te bokk la ni ñu organiser ruuxam waaye balaa ngeen xam ni ngeen di dëgg la ngeen xam ni ba ko yàlla di wàccee ci kaw suuf benn ci mayam yi mu yoroon balaa moo ñu indaale ko
ba mu egsee il est reparti de zéro mi la ñu ñëpp moo tax yenn saa yi nit toog ni man nit dong laa du ma xam yenn yi loolu daf may révolté ndax xool leen góor gi ak léegi fi mu toog te mooy kon ni di dem évolution foog mu am ndax ku taxawul da nga dellu ginnaaw noonu lay demee ah yaa gàcc ci Cheikh al maktum ah na buul de moo fi si ñun toog ah xanaa ku am ku yëg ku amul yëg-yëg bu àgg fenn fi xanaa mun naa comprendre ne doo ko gis waaye fees na fi de wax dëgg neex yàlla sëñ Cheikh fan yii passé xaw ma démb la xaw ma barki démb yaa ngi may wax ni sëriñ Babacar rawaxaanam jaan bu weex la symbole nga ne ma sëñ Cheikh bosam génn la tontu ma la sax ndax sëriñ Cheikh bu fekkoon symbole mooy doon génn kon am na lu des ci moom kay lay sukkandiku pour bind génn ndax courage bu toll noonu yitte bu toll noonu vision bu toll noonu ak ambition bu toll noonu koo gis ci gaynde ah man de gisuma ko wax dëgg liggéey na de waaye nag xam nga kan a liggéey Moustapha duma leen sax wax li mu fi liggéey xool leen seen bopp rek jeex ndax boobu ba léegi mu nekk fii di def li muy def si yéen kon ba léegi xamoo leen ko am na lu des bu baax sax waaye ah yàlla baax na ba léegi ñoo ngi dem de ba léegi waaw ndax liggéey bu àggugul macha allah rek ngay mën a wax ndax bañ koo cot kon nag macha allah gis ngeen balaa ngeen xam ne ngeen xool yonent ba ennemi yama amoon muy benn boole ko ñeenti xalifa yi ennemi yi ñu amoon muy ñaar nga xool Cheikh ennemi yama amoon ñu toppee ko noonu ba si Serigne Cheikh mii nga xool mu boole ñu ennemi yooyu yëpp plus ennemi yi boppam te mu wóor la ni àgguñ ko fii boo neexoon faxas leen te du ko def ndax ëpp na ko xam ngeen thème bi iqra la damaa xamoon ba xam ba léegi iqra mi doon wax si yëg-yëg ba xam yéen a ngi koy yëg nii seen iqra ñoom ba xam yéen a ngi koy yëg ndax ñoo xam ne du ma sax wala xam nga laa leen di wax ci symposium bi bañ koy préparé ci biographie Serigne Cheikh ñuy hésité ba xam date de naissance bi le 29 la wala le 31 moo tontu leen ni leen ñaari benn baaxu si te buñ ci bàyyi gaañu ndax am na ñoo xam ni waxuma la sax seen chiffre de naissance waaye gis nga date de naissance lu grave la ndax am na ñoo xam ni fa la yàlla def seen dund yëpp ni mu war a demee pour wax la li tax ñaari date de naissance am c'est parce que code la ku jël benn bi bàyyi bi si des doo si génn doo xam li fi def dëgg-dëgg boo génnee yëpp décodé
ba génnee chiffre de naissance bi 7 lay doon te 7 mooy chiffre boo xam ni daanaka mooy alxuraanu chiffre yi ñaari côté yëpp mi lëndëm ak leer ñëpp reconnaître grandeur am moo tax fu ko neex dugg te boo leen seetloo ñu ñëpp ay 7 lañ yore gis nga Serigne Cheikh li nga wax sànq ci surnom xam fa laa koy dëggalee la ma la waxoon ci date de sa Serigne Babacar 7 Allahu akbar yow baa ngi daw de déet nañ bàyyi noonu ba beneen bàyyi ma toog noonu rek moo gën du fi xaj nañ bàyyi beneen rek incha allah ba beneen yoon RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf